daleen ak jàmm APR boycotté nan Diomaye journal L'As moo ko bind ci aw xëtam yéenekaay bi ne dialogue national bi njiitu réew mi national di président Bassirou Diomaye Faye woote ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai parti Macky Sall bi nee nan dun ca dem ci Vox Populi ñu dëggalaat fa xibaar bi boole ci génne liste bu gudd di lim la waral ñu ne dun ca dem Walf Quotidien ne APR buude na dialogue bi nguur gi woote Sud Quotidien duppee ko gàntal bu ànd ak pexey politique Les Échos ne Seydou Gueye mi yore kàdduk APR moo àndoon démb ak waa APR ne ñoom waa APR dunu wuy gi waxtaan wi Pastef woote ndax jàpp ne ñoom ñi ko woote sax gëmuñu ko respecté wuñ seen àq ak seen yelleef dëkk leen a jàpp di leen sosal di leen xaas di leen tuumal ak di leen fexeel ci binu falok léegi ci source a APR ne demuñu ci woote boo xam ni ka leen di woo wégul seen njiit di Macky Sall docteur Cheikh Gueye mi président Diomaye Faye sant ngir mu yombal mbir yi ne waxtaan wi dem ci mooy li gën te itam nag démocratie kenn du ko waxtaane ci beru ci salon ci journal L'Info ñu fekkaat ko fa moom docteur Cheikh Gueye mu naan fa pencoo ak waxtaan bii njiitu réew mi woote ngëneel lu rëy la ci démocratie réew mi taas di Thierno Alassane Sall ne moom demluwul ndax ne ci wii waxtaan bu njiitu réew mi ne dinañ ci waxtaane problème politique yi premier ministre am di Ousmane Sonko ne problème politique amu fi taas ne lépp itam nii lay demee lii tax mu ne demul Thierno Bocoum ba tey ci biir yéenekaay bi ne nan génne sénégalais yi ci seen faux dialogue bi Bachir Diawara moom waxtaan wu yaatu la séq ak l'Observateur porte-parole PDS bi di fa leeral ci biir journal Rue 15 Angle Corniche bi li tax ñoom ñu bëgg a participer ca dialogue ba Le Quotidien ne dialogue bi président Diomaye Faye moo ko woote ñu jàpp ko ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai Thierno Alassane Sall ne demul ndax dialogue bi dëgg lalu ko APR ne ñoom it demuñu ndax nguur gi dañoo bëgg effacer seen njiit di Macky Sall Cheikh Gueye ne bu kenn jaxase xel yi ñépp mënunoo dem ca dialogue ba susaane monte nag lu gàtt-gàtt téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti entité ñu ngi leen fay xaar enquête ne reddition des comptes bi itam liñ ci xaar bari na gannaaw enquête bi ci enquête yéen a kaay def tax mu gis ya traque bu jéggi dayo bu ca am Les Échos Tribune Libération Source A L'As Le Quotidien Rewmi Quotidien ñoom ñëpp a xëy bindu seenu xët ne cour de justice bu CEDEAO jox nañ dëgg Lat Diop ca lam fa boole ji woon ne nguur gi dafa salfaañe àq ak yelleefam ca keroog ba mu bëggee génn réew mi taxit ñuy sàkku ci nguur gi ñu dàmpe ko ñeenti million jàpp milliards yu bari ci euro ak CFA bu baaxul moo lëmbe réew mi Vox Populi ne takk der yi teg nañ ci loxo lu jéggi dayo L'Observateur ne faux billets yi kay moo ngi nërmeel système financier réew mi réseau criminel yu am doole ñoo ko fiy dugal lii tax ba yéeni kay groupe Futurs Médias bi duppee ko cancer économique ñi amee jàngoroy cancer ak jàngoroy roñoo sonn nan Direct News xëy jagleen leen aw xëtam ne hémodialysé yi ci jàmbat lañ dëkk am jafe-jafe defi dialyse ñi amee cancer moom garab bi ñu jëfandikoo te nu duppee ko Taxol moo manqué di lu doy waar wu yaatu mooy xaar gayndey bitu soccer yi tey ji record ne demi-finale coupe du monde la ñuy football te bu nu gàñee dinañ dugg ci taarix ba faaw ñetti jigéen yi dem ba faaw ñoo ngi ci xët u njëkku L'Observateur muy Maimouna Dia Koddoulaye Diop ak Aïssatou Sankaré L'Observateur ne dañoo demoon sangu ji ca géejug Malibu ñoom ñett ñëpp a làpp ñaar ña gis nañ seeni neew collège lañ doon jànge fukki at ak ñeent jàpp fukki at ak juróom képp lañu amoon